بقرآني وإيماني وتكبيرات إخواني. daaray daarul huda ci njiitul sëriñ Jili Mbay xaadimul qur'an ak mboolem jëwriñ ñi mu sëqal liggéey bi ñoo am mbégte di leen yëgal ne am na xale yu doon jànge alqur'an ca daara ja suñ borom dogal ñu mokkal ko ñu war a daje nag ngir tëral leen sargal leen ngir dundal alqur'anul karim ak màggal ko loolu nag jàpp nañu ko samedi juróom-ñaari fan ci weeru janvier 2023 fukki waxtu ci suba la programme bi tàmbali ba 14h insha allahu ma ngay amee nag ca daara ji ca Dakar Mbambilor ñu ngi koy yëgal mboolem kilifa diine yi ak mboolem kilifa aada yi mboolem soppee alqur'anul karim bokki dëkkandoo yi képp ko yëngatu ci jàng alqur'anul karim ak di ko jàngale bépp dongo bu mas a jaar ca daara ja mboolem way juri dongo yi ci kilifteef ak tewaayu Cheikh Mouhamadul Fadel Mbaye muallimul qur'an ca Touba waa fédération ittihadul watani ci njiitul Seydi Mouhamadou Moustapha Wan waa dairatul istikhama ci njiitul docteur Iliman Ndiaye waa rabitatul madarisul qur'aniya waa jamaatu ibadur rahman ci njiitul Abdoulahi Lam waa ahbabul qur'an coordinateur ba di Alaji Malick Kane waa aar daara coordinateur Serigne Makhtar Sarr association net for Serigne Daara ci njiitul Serigne Aboubacar Mbeng mbooleem bokk yi askanu mbayeen ak askanu ceyeen jullit yi ak taalibe yi xarit yi soppe yi dëkkandoo yi wëllëre yi ak am ji jàmm yi waa daara yi daarul huda ci njiitul Serigne Jili Mbay xaadimul qur'an ak mboolem jëwriñ yi mu seqal liggéey bi di leen yëgal ne am na xale yu mokkale alqur'an ca daara ja te ñu fas yéene teral leen sargal leen ca kanam kilifa ya ak seen wayjur ya ñu jàpp ko samedi juróom-ñaari fan ci weeru janvier 2023 bis boobu nag ñi ngi ko dara jaale Serigne Abdoulahi Jabu Siniko ak Cheikh Ibrahima Kebe président département bu Tëngéej noo ngi ñaan nag ku teew ca bis ba làq ca ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barke alqur'anul karim alqur'an boo ko dee xamle am nga ndimbal ku ko jàng ba mokkal ko jar di teral Serigne Fadilu Mbay saaborooma ko may alqur'anul karim lam ca def dafa rëy Serigne Fadilu Mbay kenn xamul ñamu yar jàngal leen alqur'an ba ñu xëy ami cër li mu samp ci ay daara ñuy jàngale alqur'an saaborooma ko cay dimbale fu mu def daara teg na fa doom ju mu jur dana xellu ta xam man ci jàngale yar daaray daarul huda njiit la Cheikh Jili Mbay Bambilor saaboroom may na leen cër bu rëy alqur'an la ñuy wootal may ñaan ku ca dem yàlla na am barke am texe fekk fa nu jëm la qualité fait la différence وأحمي منه أوطاني بقرآني